auzu billahi bismillah inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi rek mbokki taalibe yi nga xam ne yéen a baax si Ahloul Café Tv ba léegi rek ñu ngi fi am te moo di Khelcom tool si Moustapha Saliou Houssoul Maham ba léegi ñu ànd ko suñu jàmbaar ji soxna Mame Mbacke Ahloul Café Touba bittim Serigne moo di fatar waaye indi Serigne Massamba ngeen gis noonu murid yi nekk noonu ci tool bi waaye di bàcc ak li nga xam te ne moo di jëri ngeen gis noonu jëri yi nekk noonu ci waar wi waaye mbokk taalibe yi nekk nii ñoo doon ginnaaw bi xam te ne gars yi jëri nañ ñoom ñooy taal li nga xam ne moo di gerte gi dindi yu baax yi bernele ngeen gis noonu ñu nekk noonu di ay jàmbaar lool waaw ngeen gis noonu ba léegi rek tool yi yëpp rek gis mbooloo wër tool bi nekk ñi nekk si jëri ñi nekk si li nga xamante ni moo di tànn gerte gi ñeneen ñi nekk si li nga xamante ni moo di ber ñax yi mu tànn ma ci gaaw woo mu toog noonu tànn am na ko rek ñu ànd ko nag ki nga xam te ne moo di Houssoul Maham di toll ci Moustapha Saliou yi ñu gis noonu mbokk taal bi toog noonu ñu toll li nga xam te ne kenn du soxla Mame Isseu waaw